bismillahi irrahmani irrahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk ñu fas yéene ñëw ak yéen ci 2067 bi awnillahi wa tawfiqi di jawal rek ci mbokk mi doon wala bokk yi doon leerlu waaw lu tax ñu tuddee ko Ashura nga Ashura mën naa tekki ab fukkeel lu tax ñu tuddee ko waaw yiñ ci def yan moo ci ak jaamu yàlla ak yan moo ci nekkul ak jaamu yàlla ba noppi te doon loo xëy dafa bon mu nga nit mën naa def loo xam ne du jaamu yàlla waaye mën na caa bañ a amee bàkkaar waaye li muy laaj mooy loo xam ne ko ci def non seulement du jaamu yàlla waaye mooy ko la ndax lépp loo xam ni du lu yàlla santaane nga di ko def te mu safaanoo ak li nga xam ni mooy njàngaleem lislaam safaanoo lool de da dugg ci rek yaa ngi def loo xam ne lii yàlla bëggu ko yàq ak yu bare mbokk li tax ñu tudd ko Ashura boroom xam-xam yi dañoo indi ak wuute ci lu tax ñu tudd ko Ashura du tee nag di leen ñëw ci ku ci woor benn bis anam ko woor bis boobu bisu fukkeel ba li ci boroom xam-xam yi wax ku amul téere boobu boo demee ci Ghunyatul Jilaani rek ak yeneen téere yi nga xam ni teelu moo ko indi nañ ci lu baree bari ci ku woor yow mu Ashura waaw Tashua bi nag mooy bis bi nga xam ni ci la suñu mbokki mboojeen yi di reet cere yi ñaar yëpp ndigal la ci nga woor ko kon den ci ñëw ci hadis incha allah li tax ñu tudde ko nag Ashura ñi ëpp ci borom xam-xam yi dañ ko tudde Ashura ndax moom mooy fukkeelu bisu weeru tamxarit ashur yawmu min ayaamin muharram benn ngi noonu beneen bi am na ñu ko tuddee Ashura ndax lan ñu ni dafa am ay karamaat yu yàlla jagleel xeetu lislaam dong lu mat fukk te mën nañ koo lim xam nga loolu seenu lay ndax lan fukk yooyu mooy weeru rajab doon weeru yàlla ñu koy wax saarul azam yàlla defal ko xeetu sayyidina Muhammad moo am weer woo xam ne yàlla nee na weeru rajab ni mu gën a yeneen weer yi am ngëneelu boppam lu weer yi amul nee na man ni ma gën a mbindee fi noonu la mel alayhi salaam moo na ko wax ñaare ngi noonu ñetteel bi weeru Sha'baan xeetu jullit ñoo ko am ndax moom it yàlla na ko jox ngëneelu boppam loo xam ni mu gën a yeneen weer yi te amuñu loolee mu am mooy ni rasulullahi alayhi salaam gën a mboolem yonente yi noonu la weeru Sha'baan muy baraxlu mel ci biir weer yi ñetteel ba weeru koor gën mboolem weer yi yëpp di weeru mbindeef yi nag di weeru xeet yi am nañ seen weeru bopp boo xam ne ñoom it kon bis mu boroom jagoo weeru rajab alayhi salaam yàlla jagle ko weeru baraxlu gis nga ko ñeenteel ba laylatul qadr gën fukki junniy weer yu amul laylatul qadr ci lu jiitu lislaam amul benn yonent bu ñu indi aw xeetam am ñeent yooyu ma waxagul juróomeel bi yawmul fitri wa huwa yawmul jazaa al awfa allahu akbar bisub korite xeet wi rek ñoo am bis bu amee solo noonu ci pay gu lëw gu ci suñu borom di fay jaamam yi nga xam ni dañ koo gëm ba noppi weer wi feeñee amuñu ngant ñuy woor di woor ba weeru shawal feeñ ñu daal di dog bis boobu di yawmul fitri bis boobu dana baax ëllëg insha allah juróom mbenneel bi ayaamul ashri yi ngay dégg mooy bis yàlla tudd ci alxuraan di ca giñ yàlla muy giñ ci wal fajri wala yaalin asri bi mu giñee ci xaruk fajar ak ci fukki guddi yi nga xam ni
moom ci lañ doon aj Màkka bu weeru Tabaski teroo sil xijja fukk yu jëkk ya loolu lislaam rek ñoom ñoo am loolu defe naa yi ci des waaye du ñëw ci rek juróom-ñetteelu xéwal gi yawmu naxr bis buñ taxawee alafa bët set ñii loj di loj ñii rendi di rendi yow nga xam ni dañ koy tuddee yawmul qurbaan ku ne di tuur deret di def taqarrubu lillah di def sa warugar boobu islaam rek ko am juróom-ñeenteel ba yawmul jumaa wa saydul ayaam sangu bis yi yàlla jagleel na ko xam nga suñ réew mii nim tënkoo la yàqkat yi fi jiitu yàq ko yàq ba noppi bàyyi nu fi nun Sénégal yi majorité musulman waaye ba léegi rek tey jii bu ñu laa soppi nañu léegi kat alxames ak ajjuma mooy doon weekend bi yàlla xam ne du jubbu ji ëpp ci ñun du leen jubbu mukk dimanche dina ñëw ñu fàtte ko tëdd di nelaw jàpp ñu war ñoo xëy tey te bis bi nga xam ni ci ngay war a demee jumaa jël sa temps bu doonoon bisum noppalu wax dëgg yàlla moo nii gënal doonte nag fu mel ni Tuubaa gële gis naa fa place yu bari ñoom ajjuma la ñuy noppalu bare ajjuma la ñuy noppalu waaw bu dimanche la ñuy liggéey waaye bu doon réew moo xam ni muy dox ci lislaam la mën nañ ko daal di sos wéyal ko bàyyi li tubaab bi sosoon fale waaye yooyu yeneen ay bàngaas la rek waaye date yi moom buñ ci ñëwee bu baaxee rek lépp dana baax mbokk yi boobu mooy juróom-ñeenteel bi kon fukkeel bi ban la muy bis mi nag muy yawmul asura nun dong noo ko am yow asura nga xam ni sawmuhu kafaaratu sana boo ko wooree ya def nga kafaar ak at lan mooy kafaara dañ laa fompal dañ laa jéggal dañ laa baal atum lëm fengee njenge ya nga ca defoon yow matul ya ëpp ya yu manque ya yu yées ya nga deful te waran koo def la nga def te yàlla tere la ko yàlla dala koy jéggal mbokk yi kon mboolem yi ma tudd fi yépp muy ay jagleel ay karamaat yu yàlla defal xeet wi ngir ñu mën caa fóotu seeni ñaawteef nag waaw ñenn ñi nee nañu waaw yàlla tudde na ko ashura ndax da cee teral lu ëpp fukki yonent alayhimu salaam fukki yonent ndax lan kate jiitu nee na Adama alayhi salaam Adama yàlla ni ko àjjanaa ngi ni garab yi kenn mënu koo xam nu mu toll loo xalaatul mi ngi fi doo feebar doo wopp doo tilim bay sangu nangam mi ngi noonu waaye genn garab gii rek baal ma ko fi Adama pexey seytaane jàpp ko di ko man-mane ba moog jabar ji ñu lekk ci garab ga doonte jàngkat yi ni jigéen jaa jëkk a lekk fexe ba jëkkër ji lekk Aïcha Gueye maa ngi koy nuyu sama jigéen nee na ma xaaju la demee noonu xam nga moom macha allah ndeysaan day bëgg gëstu ci waxtaan bu baax a baax waaye Adama moomu nag yàlla ñu ko yow Adama nag rus lool di jooy di jéggu lu mat ñeen fukki at bisub Ashura bii ñëw ci la ko yàlla jéggale gis nga ko sunu boroom ñaareel ba Idrissa yonente yàlla la xewoon ba sa boroom defal ko raful ila sama yëkkati gu jëm ca sunu boroom bis boobu la tombeel non mii bi ñu ko woote loolu lu manqué junni at yu manqué tuuti mu woote ñu lànk yàlla jëmbat loo ko garab mu màgg mu xar ko def ko gaal woote amul lu mat téeméer yu ca dugg la ci duggal ñëpp matuñu téeméer ndeysaan ci li ñenn ñi wax ndox mi jóge ci kaw jóge ci suuf ña bañ a dugg ci gaal gi ñëpp lab gaal gi di dox rek ci kaw ndox dara nekk lu ci kaw suuf bis bi muy teer yàlla daa bàyyi ba bisub Ashura mu teeral ko fële ci côté Irak ala kulli haal Ibrahima alayhi salaam yàlla jël ko def ko xarit cay ku yàlla ni yow yaay sab xarit nangami milliards nit yàlla bind ko bind ay junni yonente alayhimu salaam yàlla jël la ca taxasallahu taala xalilan
yàlla musal na ko ci sawaraw Namrood woowu. Namrood kàccoor la wan bu lu mooy yàlla xeex ak yàlla ci li mu wax ba faat ko. At mi Ibrahima juddoo mu ni ko ci juddu du góor nañ ko rey ndax boobu am na lu ko mën a di moona yi won gis nga ko ku juddu ñu rey moom mu juddu yaayam am xelum dem ca àll ba dugal ko ci am xunti di ko fekk léeg-léeg di ko xool Ibrahima yàlla di ko yoral ko boppam Jibril yoral ko boppam lu nit di màgg ci am at weer la koy màgg lu nit di màgg ci weer màgg ko ci ab semaine lu nit di màgg ci semaine moom mu màgg ko ci bis ba xëy génn nag moom Ibrahim ci gàttal bi ko buur bi yëgee ba gis ko buur bi jànnaxe seet fañ mujj moo bóor mu ni ndax kii dama koy lakk dee goo xam ni day tax kaneen du fi ñemee ndëbb soloom ba màgg kenn du fi ñemee tudd kudul man ban yàlla am santaane matt moomee ñi màggat ñi tël ba mënuñoo dem ku ci nekk daa joxe njëgu sa yu mat ngir ñi mu woo ko bañ def wala yaa ngi barkeeloo ci yàlla ji li muy santaane mooy taal am ngaañ ji ba lu jaar diggam ak asamaan daanu ci njanaaw Ibrahima nag ñu dugg sànni ko ca sawara woowu allahu akbar yàlla digal sawara ni ko bu ko lakk de lu yàgg-yàgg na nga sedd de au lieu nga tàng waaye sedd bu dul gaañ waaw gis nga ko na nga sedd bu dul gaañ am nga sedd mën naa dem ba congé la ba gaañ nit ala kul xaalin kon yow ma asura di fukkeel bi waaye bis bii nga xam ne wala boo ko yonent boobu di Ibrahima moom it gis nga ko ci la ko yàlla muccalan moom mi xaritu yàlla juróomeel bi ci la yàlla jéggale Daawuda alayhi salaam doomu Daawuda alayhi salaam moomu nga xam ni moom la doxoon digganteem ak boroomam it te ay wuute bari ci lool mu metti ko yàlla jéggal nag ko ci bisu Ashura ayoo ba yàlla teg ko tawat ji metti lool ba mujj ñu génn ko ci dëkk ba ndax yaram wi mun ñoo nekk ak moom sax yi nekk ci yaram wi rek ba ci làmmiñ bi muy muñ te lépp pexem seytaane la de lépp pexem seytaane la pourtant ndax ayoo ba dafa amoon dongo yu baree bari soxna yi jaam yi alal ji ak yonent la ñëpp déggal ko ñu sant yàlla rek cant gu dëggu iblis ni yàlla kii de mu ta ñàkk sant lii nga ko defal kay fokk mu sant la yàlla ni ko moo na même su dul li ma ko defal sax du ko teree sant mun ko boo moom bàyyee ak moom li dinaa dog sant gi yàlla ni ko bismillah sopplu ko ngelaw dugg ci yaram bi ngelaw li tàng di néewi di toj loolu ci gàttal mooy sababu tawat jooju muy gën di sant yàlla ba bi ñu ko tegee ca àll ba jabar yeeg ñëpp dem nañu benn jabar ba fa des amul lum ko jox ba mujj mu dagg kawar gi benn pàq bi jaay ko ngir lu ayoo ba mën a mus muñam googu bisub tam xarit la ko suñu borom daal di nag dindil nag njàqare loolu gis nga Muusa alayhi salaam dajeeg saay-saay bu mag Firawna ci caay-caay du toog mukk te faagagul Muusa mujj waa dëkk ba di génn rawal seen ngëm Muusa karkaral leen dab leen moom Firawna dab waa kër Muusa ñëw leen ci géej gi luy pexe yàlla ne ko jëlal yetu rek teg ko ci géej gi mu jël ko dóor ko ci géej gi mu doon yoon ñoom ñu jàll bañ jàllee bay bëgg a génn nag waa Firawna ak si ak këram ni ñu lañ dugg bañ duggee tuuti waa kër Muusa noppi ñu jaar ci yoon wi waa kër Muusa tiit lool ne ko ñii di leen ñëw donte jaar nañu ñoom fàtte nañ sax li Muusa def ni mu kiimaane ndax waa kër Firawna ñu ngi ci yoon yi di ñëw ñoom it yàlla bàyyi leen bañ dugg ba ci ba ñoom ñëpp dugg nag ci misaal mu joxe waat ndigal suuf dellu palaasam ndox dellu palaasam bis boobu mi ngi amoon ci Ashura mbokk yi gis nga ko Yunus alayhi salaam ci biiru jën mbokk yi Yunus ba mu ñaanee boroomam bala xew-xew ci ba mu mel ni koo xam ni daal
xaaral daal jaami yàlla yi ko yàlla boole daal ñii daal seen ngëm doy na waar ñii daal mere naa leen génn dem di gàddaay dem fa neen gaal gëm duggoon nag ñoo ko jël sànni ko ci ndox mi ndax làbbe bi nee na leen gaal gii kat nii muy def li ko waral da ci am jaam bu tooñ boroomam bañ defee seeni wantale bant ba dal ci Yunus ñu jël ko sànni ko ci géej gi allahu akbar ab yonent ngaa ko jën wu mag woowu xëy mën naa wann sax aw fas ñu ko carax dem ba ca suufu géej toog fa mais ndaw lëndëmu géej lëndëmu guddi gi lëndëmu biiru jël mu ne ci biir ñaa man la damaa tooñ de yàlla tooñ naa sama bopp nag ma musal de yow yaa ma mën a musal waaw inni kuntu mina saalimin gis nga ko ba tam xarit jot asura yàlla daal koy musal isa alayhi salaam ba ko yéef siif yi nii dañ koy rey kii waa ji wammat leen ba dugal leen fi isa nag ñoom gisuñu isa mi ngi fi saa borom daal di koy rawale waa ji leen doon jiboon boole isa nag yàlla def sawaru Muusaa comme Muusaa gaa yi jàpp ko moom muy wax ni moom du Muusaa waaye sax gaa yi dégguñu ko am ñu ni wax mënut a wax sax faf waaw am nañ ci boole sax ñu ni Ashura dafa tombeek juddub Yonent alayhi salaatu wa salaam doon ci ab juddoom moom dañ ca wuute ñu bare waaye kàccoor yi sabote nga xam ne ñoom nee nañ mois d'avril la juddu ñoom ñi nga xëy ay occidentaux lañu nga xam ni weeru fen lañ ko def weeru fen mooy poisson d'avril bu ñëwee journaliste yi di jullit xamuñu ci dara wala boog lu tubaab bi indi ñu jël ci mbalit di ci bind ay sos yoo xam ni yooyu nañ ko xam kon mbokki waxtu jot na salaamaaleykum wa rahmatullah